ki kenn dootul présenté ci biir réew mi ak bitim réew kan Serigne El Hadji Mamadou Cissé borom Wadduha borom listixaar bu gaaw bi di la xoolal foo mënti nekk rek gis la ci lu gaaw. jëkkër ak jabar dëkkee ay problème yu dul jeex te xamoo sax fan lay jóge ak lan moo ko waral. wala nga bëgg ci garab yu baax yii nga xam ne moom lay joxe yi nga xam ne dina la jàppale lool ci ngóora ba nga yëg sa bopp na mu waxe mën la jàppale lool ci ndoxum siti ba mu deñ ba mu set wecc. dawal gaaw lycée Limamoulaye bu Guédiawaye mën a jàkkaarloog borom Wadduha numéro téléphone bi di 77 617 70 44 76 310 95 60. ku ci bëgg am lu la leer demal ci site bi ñu naan www.wadduha.org. borom Wadduha njariñ la ci dëkk. asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen mbokk internet yi wéy di ñu topp fii ci Banlieue Production ñu ngi leen di nuyu di leen saar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen tey ñaan sunu kàddu fekk leen ci jàmm niñ koy defee saa su ne nag. daanaka saa bu dara amee ci Sénégal loo xam ne jàpp nañ ne war nañ cee yëkkati suñu kàddu wax ci suñu xalaat dañ koy def fan yi nag muy daanaka ñetti fan ba ñeenti fan yi passé Sénégal ñëpp xam nañ ne coow li yëpp mooy mbirum Miss Sénégal boobu nga xamante ne bii dafa wax ne dañ koo sàkku ba ëmbal ko ba mu jaaree fa am doom bu góor avant tout nag ñuy ñaanal doom jooju nga xam ne moom am na ko dara bañ ko fekk ci coow li yàlla def ko mag mu barkeel ci barke Seydina Mohamed. ñu ciy wax nag suñu xalaat yi nag am nañ ci ñeenti xalaat yoo xam ne danañ ko ci wax benn ci moom Miss bi ci boppam ñaareel bi mooy ay waajuru Miss bi taxawaay biñ ci taxaw ñetteel bi mooy lu tax yeneen Miss yi nga xam ne dañoo nekkoon ay victime waxuñu woon bàyyi ba heure bi ñuy doog a wax ñeenteel bi it mooy comité bi nga xam ne moom mooy organiser Miss Sénégal ci njiital Amina. dañ koy commencé ci Miss bi mooy Miss Fatick 2020 muy Fatou Dione ginnaaw bi nga xamante ne bii nekkoon na Miss Sénégal moom dafa mel ni missam gi dafa bëri bës parce que ca commencement ba ca njëkk ba photo ba ci la nit ñu bëri amee woon xel ñaar que ne wi kii warul nekk Miss bi loolu amee ginnaaw bi coow li yëpp bëri na ci ba tey fii yëf yi mujjee damay njëkkee nag ca commencement ba mooy Miss bi sénégalais yu bëri dañ koo contesté woon parce que tey suñu nee Miss daanaka ab rafetaay moo ci jiitu. comité bi dañoo waxoon ne ñoom ci seeni critère du rafetaay kese la ñuy tànne Miss nit ñi nangu loolu leen ko waaye yaakaar naa ci conférence de presse bi ñu def démb xawma point de presse barki démb dañoo weddi seen bopp parce que dañoo wax ne xale bi ay notam baaxul yaakaar naa ne ku say not baaxul te dàqoo say morom kon buñ la joxee Miss Sénégal am na lu nekk ca ginnaaw ku arriéraat tamit ci site internet bii di Banlieue Production seetaan interview bi nga xamee defoon nañ ko Mère Thiaba Thiès yàlla na ko yàlla yërëm te xaaree ko àjjana mu génn àdduna bu yàggul waxoon na ci ne Miss bi moom dafa jaaxle xamut lan moo tax ñu jël Miss bi def ko Miss Sénégal ndax nee woon na Miss bi benn rafetul ñaar comité bi war nañoo wax sénégalais yi fan lañ teg Miss bi kon li benn Miss def révélation barki dem mu wax na ñoom bien avant ñuy yéeg ci kaw scène bi xam nañ ne Miss Fatick bi mooy nekk Miss mi ngi ko waxee ci direct Mamiko bi kon daanaka loolu ñu bëree bëri mën nañ koo dëggal ndax man jàpp naa ne Fatima Dione xeebu ma ko de waaye amul benn critère pour nekkoon Miss Sénégal 2020 ku gisoon concurrente bi boog ni mu demee woon. kon donc moom tey bu nekkee Miss topp ci ginnaaw ñoom Amina Badiane ñu koy nuyu parce que Amina donte miinante wuñu waaye xamante nañ topp ci ginnaaw Amina ak Alberta Diatta bi nekkoon Miss Sénégal 2019. ba tey li ko dal mu wax ne mi ngi ko dalee ci Radisson bu jam ñaajo moom ci boppam la ñuy njëkk a ñëw man gëw ma ne li ko dal mi ngi ko dalee ci Radisson bu jam ñaajo mën na am nag ñu tëddee ko ci biir comité bi bu fekkee nekkoon na jànq ñu tëddee ko ci Radisson bu jam ñaajo te interview bi nga xam ne def na ko ak Ngone Saliou bu Dakar Buzz ñu koy nuyu moom tamit Ngone di suñu xarit interview bi mu def ak Ngone ku xam jigéen bu nekk jànq yaa xam ñu dorogale yaa xam ñu bañ laa doroge ñu tëddee la ci benn guddi nga yeewu mën a toog ci óolu hôtel bi ndekkee ak ñi nga àndaloon ngeen kafree dugg oto dem ba kër Seydina fa lañ la door a xamale ne voyage amul nga door a jógewaat kër Seydina ñibbi Fatick dem Fatick toog xamoo ne tëddee nañ la nga toog quelques mois door a sentir na yow da nga feebar ñu yóbbu la hôpital ñu wax ne début fibrome la ñu demaat ba ci biir ñu wax ne da ngaa ëmb yow amoo benn conscience ci que ne tëddee nañ la ci hôtel bi te nga nekk jànq man personnellement xaw ma nag ñi may seetaan mais personnellement gëwuma loolu li ma gëm dëgg-dëgg mooy que bu fekkee mbiru sëy amoon na Miss bi fen na yaayam wala wax na yaayam lu dul dëgg mun na am kay ki ko tëddee xam na ne diw moo ko tëddee dem nañ ba ci biir affaire bi am cool-cool mu xam ne bu waxee yaayam li am dëgg-dëgg
mer mi ñoom yaayam danañ mere comité bi waaye danañ ko mere waale moom mun na bu leen dëgg bi waaye képp kuy xalaat te am xel xam nga ne jigéen buñ ko tëddee te mu nekk jànq bu yeewoo ku mu dëkkal di nga xam ne kii tëddee woon nañ ko. ñaareel ba mooy ay waajuram ci li yaayam wax carrément moom tamit ci interview bi mu def ak Ngoné Saliou dafa wax ne ay famille kenn nanguwul woon ci Miss Sénégal bi muy bokk ba ci papaam bi ko jur benn moom ay famille yaay nañ ko parce que li olof yi di wax ne tere mu ta bàyyil mu gis wala boog liñ naan mag dafa toog di gis xale jóg taxaw ba pare gisul dara loolu dal na ko. ñaareel ba mooy man da yaayam xaw ma pression moo ko jàppoon xaw ma lan moo ko jàppoon mais jàpp naa ne doom ak ni mu jegee xol bu fekkente ne sa doom dafa dem ci benn comité gagné Miss Sénégal benn liñ ko war la woon joxuñ ko ba tax ñu dàq ko ci école am ci ay voyage yu mu doon def di ànd ak ñoom Amina ci li mu wax ba am ay problème ba fayul école am bañ dàq ko. ñaareel bi mu teg ci andil la ëmb boo xam ne benn xamul kuy bàyyi doomam ba pare nee na dañ ko violé yaay ji ca tàng-tàng ba ca dëbi ba waroon naa mën a jóg siisir yoon nga xamal leen ne sama doom kat fi mu demoon nekk fa Miss Sénégal benn li mu gañe woon joxuñ ko xañ na li loolu sax du problème parce que xaalis moom yaakaar naa ne fu mu fekkee yaayam fa la koy bàyyi parce que nit ku dund ba am ñeent fukki at lu mu góorgóorlu dina dundaat ba faatu te du sonn te yaayam dund na ba am lu mat 40 ans kon donc xaalis bi ñu koy jox du dara waaye bu ñu tooñee doomam ci anam bu demee noonu waroon naa mën a taxaw ca dëbbi ba saisir ay autorités yu Fatick ñu jàppale ko mu dem ci yoon ñu teel a xam mbir mi naka la demee. Bienvenue dans votre boutique Touba Darou Minam boutique bi ñu jagleel xale yi lépp loo bëgg ci ay dàll ak façon bu la mënti neex fii ci Touba Darou Minam la fekk baax. ay dàll yu raar dàll yoo xam ne di nga wër bay bëgg dee fii ci Ndakaar te doo ko mën a am. ah ma ne ouverture école xale yi dañoo war a sañse bu baax sol dàll yu rafet yoo xam ne Touba Darou Minam lay jóge. Touba Darou Minam moo fiy jaay dàllu xale yu rafet de. kon nag yéen ñi nga xam ne yéenay titeewu xale yi daw si leen gaaw Pikine centre commercial Touba marché Zeng en face garage Kalando kanting numéro 10 di nga fa fekk waaju baax ñu naan ko Modou Lo. numéro téléphone bi di 78 484 98 23 78 484 98 23. Touba Darou Minam la maison des chaussures de bonne qualité. mais li ci lëndëm mooy suñu toogee ba am benn miss bu gagné la lendemain miss boobu gagné yaayam woo waa Dakar Buzz def benn interview dafay mel ne kon li ma waxoon ci Fatima dafay mel ne dafa am loo xam ne dañ koo diggoon yaayam yaay ji xam ne am na beneen miss bu gagné kon léegi lañ ko diggoon dootul ñëwati mu ne xaaral ma kalaate affaire bi comme demee na nii. mais jàpp naa ne man ku ñu def sa doom lu méttee noonu lu toll ne viol mu jaare ci am doom joo xam ne dafa nar a màgg ci sa kanam amul bàyyi waroon ngaa mën a teel a dem ci yoon bu ko defee sénégalais yi xam ne mbir mi nii la demee ñuy wax le bu dee njuumte la tamit yaayam man de li ma koy ñaan mooy en tant que waajur bu jur doom bu mu bàyyi bu mu teggi tànkam nañ ko topp ba xam kan moo tëdde Fatima ak kan mooy bàyyi doom ji ndax bu ëllëgee dootuñ ko def keneen loolu daal laa amoon ci lu may wax ci côté Fatima ak yaayam. ñetteel ba mooy maa ngi ñëw ci yeneen miss yi nga xamante ne bii nag ñii ay miss 2015 la ñu woon ñii ay miss 2017 ñii ay yeneen miss di ci nuyuwaale Asou Sall suñu missu Pikine boobu mais man mënuma comprendre yow ñii dem ñu tëdd leen ba am na ci miss bu dëkk Saint-Louis xaw ma am na ay seex ñeneen ñu def leen ay promotion canapé ñoom ñemewu ñoo wax bàyyi ba coow li am ku ci nekk génn dugg ci ay direct di wax ne lii ak laa te man mi nga xamante ne bii depuis démb ba tey bi ma jokkoo ay quelques miss yu bokkoon ci du sax Miss Sénégal waaye Miss Labado la ndekete li am Miss Sénégal lii am Labado moo ko gën a pire fop am na sax benn gel boo xam ne démb dugg na si direct Mamiko bi di wax ne Miss Labado bi ñu leen war a yóbbu Italie dañ ko wax ne ko mu futteeku damay jéggal leen ma yéen ñi may seetaan la futteeku taatu neen def ay photo nuit pour ñu mën ko boole ci kii bi mu dem Italie benn bi jokkoo naa ak yeneen miss yu nekkoon ci Labado dañu xamal ne carrément am na ay proposition yu ñu leen proposé yoo xam ne dafa xaw a négatif dañ ko bañ am na si ñoo xam ne bi ñu ko bañee 2 jours lañ ci teg ñu envoyé leen message que ne éliminé nañ leen dëgg la ñoom ñëpp am nañ jom am nañ fulla waaye man li ma mën a li ma contre mooy nga bokk ci benn affaire loo xam ne Sénégal yëpp a ko moom nga koy xëccoo ak say morom ñu def ci naka su dul noonu nga koy noppi waale loolu pour man dama jàpp ne ñàkk gëm sa bopp la wala ragal la tey ragal nag yëpp yàlla la parce que boo duggee tey ci benn comité nga war a nekk miss ña nga fa dajeel ñoom ñëpp critère bi nga am yow gën nga ne ñoom gëmlewuñ la critère nga taxaw ba mu yàgg xañ ne ñi jiite miss bi wala ñi ko diriger ñu proposé la ay proposition yoo xam ne baaxul nga bañ ko ba pare dem toog sa kër ne cell waxoo dara pour man complice nga
ni may waxee ne yaayu Ndeye Fatima Dione bu fekkente ne yëgoon na li xew bien avant lii di am ba Ndeye Fatima Dione am doom bis bu ñu demee yoon yaayu Fatima moom dina ci nekk complice parce que mbir ki xam ne kii sàcc la mu ne ceel nopp waale sàcc gi ñoom ñëpp a yam ay sàcc lañ mais yeneen miis yi nga xam ne ñoo fi réy làmmiñ di wax dimbali leen nit ñi bu leen sonal nit ñi que coow li am na ngeen bëgg a nekk ci ay direct di wax loolu man gaw ma ne sax ñu ci bëri li ñuy wax gaw ma ko. beneen bi mooy Mamiko mii def direct tamit ni mu koy defee yow ma la trop allo Instagram man la miss diw xamuñu yow fan nga jógee nga ñëw commencé wax lu la neex loolu tamit surtout ak internet bi te wax ji day dem loolu dafa yomb trop. comité bi nga xam ne moom mooy organiser Miss Sénégal suñu papa Khadim Samb ñu ngi koy ñaanal moom it yàlla guddal fanam seetaan naa ko mu ne buñ ko doon def ni ko Ambroise Gomis doon defee coow du am benn ma seetaanaat suñu tonton Lamine Ndiaye théâtre kat Lamine Ndiaye moom it mu waxaat même chose que ne buñ ko doon def ni ko Ambroise Gomis doon defee coow du am ak Aziz Samb kon ñoom def nañ ko ba jóge fi yàlla yóbbu leen alaaxira te it kenn mosu leen a dégg ci yu ñàkk fayda yooyu. comité bi yor Miss Sénégal man jàpp naa ne mu di Amina Badiane mu di Seydina ñoom ñëpp affaire Miss Sénégal moo njëkk a nekk ay caaxaan ñaareel ba mooy ñoom li ñu wax ne loolu la ñuy fere ci Miss Sénégal Amina moo ko wax nee na dafay dépasser plus de 200 millions ci Miss Sénégal loolu ñun ñi wala boog yéen ñi may seetaan nañ waxante dëgg nit ki naka lay dépasser 200 millions ci benn organisation 14 personnes di ko xëccoo te ku ko gagné doo am 1 million. te 200 millions la ñuy frais ci loolu ñaareel ba mooy man li ma mënul comprendre mooy que Miss Fatick bi moom tamit ñu koy nuyu ci courage bi mu am muy Fatima Dione li mu wax mais man pour man après Miss bi ba pare voyage yi ñuy dem ay Maroc voyage yi ñuy dem ay Dubaï te du yeneen défilé du ay concours Miss Monde du Miss Afrique pour lan la loolu nit ñi koy seetaan tamit seen xel dafay ñaaw que ni xale yi dañ leen di jaayloo seen bopp wala xale yi dañ leen di defloo leneen ak leneen parce que bu ñu naxante bu ñu caaxaan. dama ko fàtte woon ci début bi tamit gis nga parents yi jël sa doom xamoo ci yan loxo nga ko teg mu ne la damay dem rek bokk Miss Sénégal nga bàyyi kook ay góor mu nekk ak ñoom ci ay hôtel di voyager di dem Maroc ko dikk te xamoo ñi ngi ko jox ñan lañ ñoo xam ne par téléphone da nga koy déggante ak ñoom bu subaa bu leen neexee boo leen wooyee doo déggante ak ñoom loolu ñàkk def responsabilité bi nga warloog sa doom la te bàyyi leen xel ne yonent bi waxoon na ne yàlla yowmal xiyaam dina ku ci nekk dina la laaj nan nga sàmme woon sa njaboot. mooy comité bii fi nekk dégg naa nit ñi ngi def ay pétition pour comité bi ñu tas ko wala ñu jële ko fi waaye xaw ma dañ koy tas xaw ma dañ koy bàyyi nii waaye seen woy ni ñu koy waxee ni ko tubaab di waxee crédibilité la xaw ma yàqu na parce que nit ki boo nekkee ci benn mbir ba coow lu mel nii am ci rek bu ëllëgee man de sama mbokk mu nar a bokk Miss Sénégal dinaa ci xar sama tànk tubéy waxuma la ak sama doom nag wala koo xam ne xam naa la parce que pour man Miss Sénégal li ko commencé 2016 jamono bi ko ñoom day assal di jël ba suñ jël ni yàlla tey ñi ko gañe wuñ ci dara xanaa ñii am nañ ci tur di dem Dubaay ak a ñëw mais jamono yi Ambroise Gomis di yor Miss Sénégal mooy jamono yi Fabienne Felo ak jamono yi ñoom Erika booba boo gañee Miss Sénégal say trophée dañ ko daan teg nii RTS nit ñi di ko gis mais léegi yow ñu lay rey di la yóbbu ci hôtel yi di la yóbbu ci ay cérémonie fu nekk ñu dugal la fa ngay wër daw suba ngoon ñi dagg ci seen jàng te boo gañee doo ci am dara gis nga bàyyi leen seen caaxaan yi Sénégal gii la ñu nekk bu ñu naxante beneen bi mooy yéen xale yu jigéen yi laay wax ni ko ñëpp di waxee képp ku ne la kaay ma siiwal la moo xam kuy def téléfilm la moo xam kuy organiser Miss la moo xam leneen ku yaakaar ne say taat ngay joxe pour siiw da ngay nax sa bopp. parce que tey nekk naag sama benn xarit ci koñ bi man maa ngi toog moom muy dem di répété di dem di ñëw yow nga tëdd di nelaw mu xëy génn ci benn téléfilm bi mel ne Infidèle wala Pod et Marichou wala beneen téléfilm Sénégal yëpp xam ko téléphone am di sonné yow nga xëy ne da ngay dem tourné ji film benn réalisateur ne la kaay tëdd ma siiwal la da ngay nax sa bopp. nañu bàyyi caaxaan yi xale jigéen yi xam leen ne xaalis dañ koy liggéey xaalis kenn lijjantiwu ko dañ koy liggéey parents yi seen doom yi ngeen bàyyi ñu nekk Dakar wala ñu nekk feneen tourné ci benn téléfilm ñaari fan ñett ngeen gis leen ñu yor oto dëkk ci appartement di ko fay yor iPhone 13 Pro Max di jënd diwlin di jënd ceeb di fay courant di fay ndox nga naan sama doom ji jàmbaar la seeni taat dong la ñuy jaay. maa ngi jégalu nag ci yéen ñi may seetaan di ko tëj ba beneen yoon bu fekkente nag wax ji am nañ ci njuumte ñoo ngi koy tuub xam ne ay doomu aadama kese lañ bu amee lu ci jub tamit ñu xam ne yàlla suñu borom la di gërëm Ron Saliou Guèye suñu cameraman bu mag bi ak Alaaji Xaadim Lo Gaydel waaw borom maafe mi moom mi yor suñu son bi ak Mame Mor Diagne suñu réalisateur bu mag boobu waaw ñu ngi leen di gërëm di leen sant jaa ngeen jëf. jaa ngeen jëf yéen ñi abonné Banlieue Production
bul fàtte cloche bi suuf pour jot notification bu la vidéo bi neexee ba